lu ngeen foogul rekk def nañ ma ko. jóg naa fii di dem voyage Maroc. Ministre de l'Intérieur, mais de l'Intérieur laay mën a wax, mais ministre de l'Inférieur. damay wax ni ñett fi ne fii ci réew mi waaw. Maguy Sall, ministre de l'Inférieur, waaw, ak conseil, waaw, de la démagogie waaw. ma xam ni ñett yi nag réew mu ñu séq ku bëgg a defar réew ma bay boo nga taxawaat waaw. ñu téléphoné ministre de l'Intérieur bi nekk Maroc pour ñaan ko bu ma ñëwee foofu ci aéroport bi ñu arrêté ma foofu. ma ñëw ñu ubbi sama passeport ni ma passeport bi validul te passeport bi tampon aéroport bu Paris mu ngi ci passeport bi. ma xam ni bu validul woon xanaa ñoom bala ñu koy gis xanaa waa Paris gis ko ba noppi te seen cachet mu ngi ci. ñu yendul ma ca aéroport ba toute la journée di dugg ak a génn. ministre ba mujj ñëw ñuy dugg ak a génn yu kenn xamul, benn comédie boo xam ni ma jékki-jékki ñu ne comme léegi passeport bi validul dañ lay jël delloolu sa réew. noonu ci policiers yi newoon ci aéroport bi am ci kenn ko xool ba mu wóor ko ni ñi muy ragal kenn nekku fa mu def ma nii ma ñëw mu ni ma ça vient de chez vous. maanaam lii xew te seen réew la jóge. ñun nag ci biir brigade bi am na ñu ci d'accord ndax deux choses bu jëkk bi mooy ñoom du ñu am seen problème ci seen réew di ko régler si fii. bu ñaareel bi mooy marocain yi nekk foofu di fa liggéey kii nii buñ ko fi arrêté fii ñooñu ñëpp seen bakkan a nga ci xottu gerte. moo tax ñu ne leen ñun duñu ci d'accord pour ñu di ko arrêté. bu dee da ngeen dem nag ba sës xamu leen lu ngeen di def dugal leen ko ci avion bàyyi ko mu dellu ci réew moom mooy xam lu muy wax ak ñoom ci passeport am. ngeen noté boobu. ñu jógee ca ñu baax ñu tedd ñi seen mag war a jóge Algérie pour ñëw Sénégal. mu wax ni dafa yittewoo daje ak al mustarshidin wal mustarshidaat. bu sañoon ñu ñëw recevoir ko foofa ca al irshad. ñu préparé visite ba invité ñi ñuy invité ñëpp
fekk mu ni orchestre daayira bi façon bi muy defee musique daf ko neex bu sañoon bu ñëwee ñu indil ko orchestre bi ñu defal ko ay morceaux te ñu enregistreel ko pour mu yóbbaale ko ñu préparé yépp defar ba ñu ni dimanche la war a ñëw ñu xëy rek moom it mu daal di téléphoné moom shérif bi dat ni ngeen bal ma àq de dootuma mën a ñëw ndax sunu ambassadeur daf ma wax ni ma le gouvernement algérien ñoo ko woo téléphone ni ko shérif bi warul dem foofu maanaam warul seet si Moustarchidine te kon nga xam yëf yi fan la jóge ñu téléphoné ma wax ma ko ma ne amul problème moom moo ñaanoon pour seet si ñu pare woon nañu pour teral ko mais comme noonu la demee yëpp pas de problème ñu daal di arrêté yëpp cadeau yi ñu jëndoon yëpp pour moom ma ni ñoom Oustaz Cheikh denc leen ko ba gàmm bu gàmm jotee dina am ci ay bokkam yu ñëw ngeen jox leen ko ñu yóbbaale ko donc boobu di beneen ngeen war ko noté ma toog am sama benn nit bu nekk ci service secret yi ni ma jamono yii ma ne ko mu ne ma bul dem Mauritanie ma ne ko lu tax mu ni ma gouvernement bi fii dafa am complot bu ñu comploté te mooy am na ay colloque yu ñuy def ca Nouakchott dinañ la invité ca colloque ya mais bul dem parce que li ñu bëgg mooy buñ la invité ba nga dem ca colloque ba am na ñu ñuy demander pour ñu enlever la te buñ la enlever fii ak 2024 duñu xam fuñ la dugal waaw ma lay laaj ana lu xew ñoo am conférence Gambie préparer sunu conférence yóbbu sunuy matériel ba mu des 48 heures ñu jékki-jékki ni Adama Barrow def na discours nee na interdire na bépp événement bu war a am fii yépp te fekk boobu dafa ñëw Dakar ba jóge fi fa lañ ko joxe instruction yi ba sunu matériel ak yépp dañuy mujj defaat ko ci ay remorque pour ñu delloo si ko Dakar bu ko defee yooyu nag yu bare yooyu le ba fan yële passé sama mbokk mële woo ma téléphone ni ma Mahmoud Saleh nee na def la soxla ma ni mbokk mi boo gisee Mahmoud Saleh nga wax ko ni ko maa ngi koy jaale colonel Malick Cissé bi mu daan àndal di ñëw fii te bi mu faatoo ba léegi jaalewuma ko loolu waxin la ndax ku toll noonu ci yow mu daan ànd ak moom
mu faatu te talul sax jaale la ko ba noppi ni def la ñàkk fayda ngi ci di ko tontu waaw dama xam naa affaire ba demee yépp ma defe ni nag yooyu yëpp bu ñu ko seetee capitaine mi am na ci wàllam dafa ñëw keroog sax ak nervosité bu nga xam ni dañu mujj di ree sax mu ne ma man nit ñi yëg naa ne ndeke dof dëgg lañu ma ni ko lan la mu ne ma ndax li ñuy chercher mooy ñu jël ma man dóor ma ci sa kaw sa njabootu bopp waaw yooyu yëpp buñ ko boolee yëpp te bokkul ak yu sew sawaan yu sew sawaan yi mooy joxe ay ordre à ce que ñun quartier yi ñu dëkk yëpp ñu di ko couper tout le temps ci façon bu nga xam ni appareil yi nga yor yëpp mën a yàqu waaw démb laa ci mujjee yàqule benn appareil fii nii ci Tivaouane lu bokkul ak Dakar ma defe ni nag yooyu yëpp bu amee te am ay nit yuy defe ni ci seen xalaat mooy waaye juboo lëg président ma ne ban président ban dafa tolloog ci wàllu diplomatie am na nu ngeen gisee yëf yi te sëñ Cheikh dafa am baat bu mu wax man noonu laa dégg seen action sëñ Cheikh nee na nit bu la tooñee te foo ko gis dawal mbéj nee na bu fayu jotee du neex bàyyi ko ba fayu jot rek mais bul def foo ko gis dawal mbéj jaru ko waaw bés a ngi ñëw incha allah yi ñu naqari woon yëpp sunu gannaaw la ñuy féete incha allah waaw